mais est-ce que li nga bëggoon yéene bi nga bëggoon dëggantaan accomplir nga ko seen diggante yéen ñaar bala am fii jóge. waa sant naa yàlla bu baax comme ni ma la ko waxee léegi rek man ndeysaan musuma bëgg or musuma bëgg yére comme ni ma la ko waxee man sama yaay rek ma ñor ak suma famille ak sama frère boobu parce que benn mag rek laa ko amoon moo tax may faral di wéet mais Serigne Touba man moom damaa gëm Serigne Touba bëgg Sëñ Fallou moo tax du ma tiit dara te biir na ma ne am naa ñaanu ndey donc ndeysaan jël naa ñaari yoon paasu màkk su ma ko indilee ne ko yaay damaa bëgg nga dem màkk mu ne ma ngoone damaa am diabète am tension mënumaa dem mais yéene gi dem na donc mi ngi noonu sant yàlla waaye man biir na ma ne am naa ñaanam parce que li mu daf moo ma doon naan ragal du xam li ko ndeyam liggéeyal ni ma loo bëgg def rek def ko te lépp loo def jàmm moo la ci fekk moo tax man sama àdduna tiituma ci dara encore lépp lu ñëwagul ci man rek dama naan dafa jotagul mais bu fekkee ni ñaanu ndey moo koy joxe ak tarbiyee sa waajur ak fonk sa mag bu góor parce que tam sa mag bu góor yàlla dogal na ni dafa jaboot bàyyi mag njabootam mais ci dundam lu mu mës a bëgg loolu laa bëgg dama ko ragaloon sax su ma ñeme di def dara te wax ma ci ak moom laay jiital képp ku ma xam-xam na ko parce que fépp mu mën a mës a dem di def prestation moom laay àndal su ma signé contrat moo ko daan signé lépp daal sama ménagère la woon sama mag la woon sama xarit la woon donc man noonu la ma yàlla bindee dama fonk suma famille carrément ak ñi ma yàlla booleel ñëpp parce que dama xam lan mooy ànd xam lan mooy kóllëre ci loolu lan ma yar ak res nag njaboot may jigéen wax dëgg yàlla soutien jógewu ma fu bari mais ma am jom nag di ko ci ngor ak fulla ak fayda yar nag sama njabootu mag gi wax dëgg yàlla ci jom. ñi ma gis ñii nii tey ñëpp amoo ci doom ñëpp say doomu grand frère lañ. waaw loolu la yàlla dogal mais sant yàlla mi la wax sànq rek nee naa la ku dul may sa bopp loo am jëlal doom moom domaine yàlla la man duma toog fenn sax ba prononcé ci parce que yàlla mooy maye mooy xañee su ko yàlla tuddee ci sama jë dana ñëw te su ñëwee yàlla na doon sama njëglaay su ko yàlla tuddul tam ci sama jë yàlla bàyyil na ma fii sama mag bàyyil na fa njaboot nga xam ne ñoo raw sax doom joo jur donc loolu dama koy sante yàlla bu baax waaw mbiri yàlla la sant waaw. donc mais comme niñ koy waxee am nga sa ñaanu yaay est-ce que des fois doo dugg ci gitangaas boo xam ne yow leer na la soo ci génnee rek sa ñaanu yaay moo la wàllu. waaw moom laa la sànq nee naa ragal du xam li ko ndeyam liggéeyal sa ndey su liggéeyee ba pare nga góorgóorlu ba am ñaanam góorgóorlu ba nga xamante ni musoo ko sàllu góorgóorlu ba nga xamante ni taxaw nga taxawaay bépp taxawaay góor taxaw fépp musoo nangu bëtam xonk man sama yaay su bëñam mësaana metti sax ma yéen ko yóbbu clinique su ma amul lu ma ko fayee wóor na Serigne Fallou Mbacke àdduna yëpp a ngi may dégg te ñëpp xam nan ma te nit ñi rek mën nañoo seede sama diggante ak sama waajur damay jël samay jaara or daw jaay ko ñëw fayee ko mujj gi nan la ma tuddee madame clinique te yamuma ci moom sama doom mag yi nga xamante ne ñoom laa yor sax ku ci mës a feebar ma yenn la yóbbu clinique du ko fee moom ci wàllu boppam day tëdd naa ma ay waay madame clinique ma ne ko yaay bëgguma dara dal leen su ma doon yàlla suma famille ak képp kuy doomu aadama dara du la dal ndax man boobu xol laa am dama yéene ñëpp jàmm barki Sëñ Fallou. donc ñu génn foofu ndax xam naa ne point bu sensible la te bëgguma laa jooyloo waat mais Ngoné ñu dugg tuuti ci seet bi Ngoné ak seet loolu dañu ma ko yóbbante ba sonn ma ni leen bés bu ma jàkkaarloo ak moom dinaa ko laaj léegi Ngoné ak seet bi. waaw Ngoné ak seet bi seetu la noonu. waay petaaw bi Ngoné petaaw bi nu mu demee noonu gars yi ñi ngi koy wax. ndeysaan dañuy faral ñu bari nag dama ci laaj duma ci sax wax toujours ma dugg toog plateau wala ma am invitation wala ñu may defar interview duñ ma ci laajee du ma wax seet ci ñun la nekk ci suñu famille ñun suñu famille ñëppay seet samay rakk yi jigéen ñoo ma daaka seet waaw ma ciy fo nag dama ciy fo rek aayuma trop. man loolu lay bañ a dégg fu may toog ay samay moroomu yaay ma leen fay fekk ñuy waxtaanee seetu Ngoné Ndiaye ah tamit man mënul ñàkk tey du ma toog ak yow ba jóg te tey Sénégal ñi la xamul xam la tey. waaw seet bi nag ndeysaan waaw ñun xam nga dañu nekk ci benn famille bi nga xam ni yàlla dafa dogal ñu am ay tuur am guy di samp waaw duñu toog weer bi nga xamante ni demuñu ci sunu guy tuuru yàlla moo def loolu ci ñun ñu judd ci nag waaw ñu judd ci yàlla dogal na loolu na wax dëgg yàlla parce que tam nit ki li la yàlla may aussi fésal ko rek àdduna xam nañ ko mais tam moo fésal ko ci sama làmmiñu bopp parce que loo xam-xam démba gën laa xam boppam tu vois fukki petaaw ak ñaar daal moom xam naa su ma ko sànnee lu ma ci wax rek
du ma la diggalee sarax moom du wax du deñ moom àdduna moom ñi ma xam dëgg xamuñu ma sax ci aar ñi ma xam dëgg xam Ngoné Ndiaye dëgg xamuñu ma ci aar ci petaaw lan ma xam loolu soo ci bëggee am la leer da ngay dem port dama koo toj ak feneen ak feneen ak feneen non sànni yu may petaaw de yoru may petaaw yor may petaaw de du génn de petaaw yi du génn maa bañ. Ngoné non Ngoné tey man danga koo naandal tey la samedi tamit Ngoné fi mu ne dama koo bëgg defalee rek. léegi xam da ngay bàyyi après yow yaa ma numéro woo ma su la neexee sax nga woo ma téléphoné ma kii ma seetal la ci téléphone. da ngay seet ci téléphone. waaw mais yow tam Ngoné Ndiaye ngay waxal de. non mais Ngoné kon Ngoné garaaw nga. laa yow tam maam Kumba Faye sama maam. première fois bi la seet di ñëwee nan la seet ñëwee ci yow. xamuma sax mu jékki-jékki rek comme par exemple su ma tukkee dem ci dëkk yu ndaw ndawaan yi fu ma dem damay dem ba ca marché ma maay dem sama bopp du ma xam sax nag wax dëgg yàlla lu may yóbbu jënd fa ñetti petaaw su ma rombee beneen dëkk comme par exemple tey ma dem Touba tey ma dem Mbour maanaam daal fu ma dem dafay mel dan naa ma demal ci marché bi jënd fa petaaw. te yow mosoo ñëw ci dëkk ba mais di nga xam marché. non bon doo demee tey Mbour di nga xam ni fii marché la fer yooyu doxantu dem jënd petaaw noonu daal la ma dikkee daal. jënd fi petaaw jënd fi petaaw jënd fi petaaw ba léegi itam daf may arrivé ma jékki-jékki rek taal sama oto dem Médina noonu ci garab yi mooy genre nigérien yooyu jënd ay béjjën du ma xam nu may dëkkee barke Serigne Fallou jënd samay affaire daal du ma xam dafa mel dañ may waaw dafa mel dañ may yabal waaw jënd samay affaire rek ñëw toog di ci seet di def ay affaire daal yu kenn xamul mais yooyu moom fexe leen bu leen ko fesal. déedéet xaaral loolu mënul parce que. révélé nga ma léegi. donc tey fësal nga ma am nga leneen loo wax sa biir ay wax donc mis à part petaaw bi donc Ngoné soo demee bay jënd benn jeune wala def ay affaire donc Ngoné yemul ci seet bi kese amaana tey mën nga am sa soxla ñëw Ngoné defal la ko. Ngoné defal la ko c'est-à-dire ci seet bi ba tey. waaw ci seet bi ba tey faj wala quelque chose comme ça. ah mais affaire la moom doo bëggee dégg-dëgg su xasee bu dugg lu mën nga lu ne. ginnaaw yàlla ak yonent bi ndax yàlla rek sax moo mën yàlla rek moo mën mais su xasee ba feeñu la moom yu bari mën na la arrivé tu vois waaw mais man nag yàlla dafa dogal ni wax dëgg yàlla concentré wu ma ci wax dëgg yàlla man moom du ma dëkkale tey ji mën ngaa jóge sa kër ñëw ni ma seetal ma ne la awuma petaaw waaw su ma dikkalee yàlla xiir ma ci maa lay woo seetal la donc affaire petaaw nag xoolal nan wax ci affaire aar bi waaye affaire petaaw man petaaw ma. parce que juste parenthèse la woon rek pour bëgg ñu xam mais ñu génn foofu Ngoné nan la dundee Covid bi. laa ilaaha illa dee Covid bi rey nañu ba ñu dee barke borom Touba. mais est-ce que Covid bi yow tombé na nga am signé ay programme ak affaire yooyu. man xam nga sooy xool tey presque 7 ans mi ngi nii wax dëgg yàlla defuma aar 7 ans defuma aar parce que sama yaay daf feebaroon. wax dëgg yàlla chaque jour maa ngi jaabante hôpital maa ngi entré te xel mënut a jàpp ñaar mënoo nekk ci xol bu naqari en même temps nga bëgg a def aar donc man aar gëj naa ko def gëj naa tourner clip gëj naa def anniversaire te gars yi nam nañ ma xam nga nuit di tay baas loolu xale yi dagg tay baas yi lëmbal ji tubaarkàlla macha allah xale yi Grand Yoff dagg àdduna yëpp dagg ndax man ñëpp ma bëgg man xaritu ñëpp laa ndax man nit kuy kaf laa nit kuy ree laa ba pare dama bëgg sama cosaan Grand Yoff mooy sama cosaan dama ko bëgg mooy sama pari tu vois donc ñëpp di préparé waaye maa ngi préparé guddi Grand Yoff guddi 100% lëmbal Grand Yoff guddi lawbe yi man nag lu ma def lawbe laa koy tuddee ndax damaa bëgg lawbe yi ndax ci seen ci seen culture ci la basé wu wax dëgg yàlla dem ci partout dans le monde muy lëmbal jeeg fer yeeg jaagar jeeg jonge geeg yooyu donc dama leen ci wax dëgg yàlla lépp lu ma def rek ñoom laa ciy jiital. kon balaa may dem tey dinaa yóbbaale fer mais Ngoné est-ce que li nga toog nii pendant 7 ans est-ce que jógaat dina yomb. waa dina yomb parce que nag yàlla mooy def lool ci doomu aadama xam nga man nitu buzz laa man du ma bëggee. Ngoné dafa mën a yëngal. man moom su ma bëggee yëngal man moom defe naa man dan maa war a nommer la yëngaleur non su ma bëggee mu jax nii ci man la des. bu ma bëggee yëngal damay yëngal barke borom Tuubaa mais sant bu baax a baax toog mi nii aussi baax na ci ñu naan fan nga nekk soo ñëwee nga def lu bees mu neex ñëpp waaw maa ngi ci nag dinaa du ma bàyyi ah non du ma bàyyi gars yi dañ maa namm sax itam Ngoné Ndiaye si seen
présence Ngoné Ndiaye si scène namoo loolu yow jooju lëmbal ak yooyu jaagar yow tam maa ngi wax gars yi namm nan ma maa ngi ñëw mais présentement ñu ngi lay gis ci ay nu mu tuddati ci ay émission télé loolu nu mu demee noonu est-ce que Ngoné naru viré dem nekk présentatrice. waaw dans la vie moom tout est possible adduna moom lu ne mën na ne lépp looy def te mu ànd fulla ak fayda ak jàmbaar li nga xamante ne di nga am sa gagne-pain baax na mën naa def télé pourquoi pas mën naa def lu nekk mën na ma xaar fu nekk doom ji nag su bëggee mu ci day bari pax mën naa def animation mën naa def lu nekk nanu xaar lépp rek man daal vraiment lépp li nga xamante ne su ma ko defee dina ma jariñ dimbali ma ci suma famille wax dëgg yàlla dama koy def waaye mu ànd ak fulla ànd ak fayda ak dignité ndax nag waaw yàlla dénku ma bant mais dama jaboot di nekk ci sama doo dafa bari lool tamay jigéen te bari jom lool te bëgguma tàll kenn loxo ndax doon nekk ci dëkk bi nga xam am na ñuy def nag lu baax am na ñi nga xamante ne duñ laaj sax ku leen laaj mais man damaa bari ngor bari jom ba nga xamante ne du ma bëgg a wax kenn sama problème nga xam ko te doomu ci jàppale donc moo tax wax dëgg yàlla lépp lu ma xam ni su ma ko defee dinaa ci am dara ba mën a dundal sama njaboot gi su wër na Sëriñ Fallu Mbàkke dama ciy dugg waaw. sa rapport ak artistes yi seen diggante artistes yëpp nag bàyyiwuma kenn. waaw bàyyiwoo kenn Ngoné xam nga Ngoné man ku ma ko gis sama bëñ ngay njëkk a gis ndax man nitu jàmm laa kaf ree bëgg ñëpp def ambiance dajale ñëpp ñu kaf di ree di lekkoo di naanoo donc man ñëpp laa amal jàmm waxuma sax artiste mi képp ku ma yàlla boole rek sëkk naa ak yow jàmm ñëpp laa yéene jàmm nice nickel. amoon na ay temps ñu noon wax ñuy giirante diggante Ndiolé Tall ak Ngoné Ndiaye c'est de l'histoire ancienne sax mais tey jii moo tax soo ne yàgg la lu passé la ay encore fukk de jeunesse la mënta ñàkk mais après loolu bi mu passé na sant yàlla bu baax di ko ñaanal jàmm yàlla sàmm ko moom Ndiolé Tall wax dëgg yàlla ak ñeneen ñu nekk ci aar bi waaw nu ñeenente jàmm ñun ñëpp rek fonkante ci suñu biir waaw yooyu mënta ñàkk bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk jëkkër ak jabar yaay ak doom mi ngi noonu mais après su passé na ñaanal naa ñëpp jàmm surtout moom maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax yàlla defal ko xéwal barke Sëñ Fallu. mais buzz yi ngay dégg fan yi ci réseaux sociaux yi noo ko jàngatee ak fi Sénégal toll fi mu ne nii. waa ay erreur la rek ndeysaan ay erreur la rek mais yedd yërëm da koy gën te ku am njaboot ku nekk yéenewu ko kenn wax dëgg yàlla. xol bu naqari nga ci am mais après rek nanu gën a defaraat toogaay yi rek sant yàlla sàmm ñëpp yàlla suturaal ñëpp sàmm ñëpp yàlla suturaal ñëpp voilà. mais lan lañ mën a xaar Ngoné actuellement ci 2021 parce que gars yi namm nañ la yaa ko waxal sa bopp namm nañ la loolu namm nañ Ngoné ci kaw seen Ngoné lëmbal Ngoné fer namm naa ko torop jaagal si seen loolu ñëpp kon na mu maa ngi ci yoon ndeysaan am na ñu baax nag ñi nga xamante ne ni ngeen déplacé la ni ñu wax dëgg yàlla uniquement pour jàppale ma parce que wax dëgg yàlla man dara doyul ci man su ma yoree 3 millions tam bëgg a jublu ci sama showbiz wala suma aar mu daal di dem ci suma famille parce que fii dara doyul ci góor ñi nga xam ne ñoo yor kër sax dafa metti ci ñoom waxuma laa jigéen damay yor wax dëgg yàlla xaalis mais soo ko yoree léegi am beneen soxla bu gën a jàmp bi nga xam ne peut-être moom nga ci ci nga gën a mën a concentré wu que aar bi aar il faut mu am ñu nekk sa ginnaaw ñu la jàppale mais man su comme ni ma waxoon sànq rek bu fekkente ni yàlla dalaa bind nga nekk nit nga xam ni mënuma man très rare nga may fekk ci ay xew très rare nga may fekk ci ay ndaje parce que yàlla moo ma bindee noonu sama kër rek tu vois donc mi ngi noonu daal yàlla daal boole na ma ak samay nit ñu baax ko ci mel ni Salamata Tall muy sama seex bi nga xamante ni wax dëgg yàlla moo tere ma jooy sama transitaire bu mag bii nga xam ne madame Ngaydo moom dama koy ñaanal yàlla parce que moom bëggul sama bët xonk benn yoon ak ñeneen ñi nga xam ne dañ may jàppale te bëgguñu sax nag ku cité seen tour même moom mi bëgg ko mais nit ki su saxee ci di la defal lu baax bëggul nga jooy bëggul nga wéet des fois aussi sooy waxtaan ak àdduna war nga cee sërxal turam fesal ko parce que koo xamul noo koy def nam la defa tax mais à part loolu sant xanaa sëñ Fallou sama yaakaar ndax nag ku amul wéeru waaye da ngay yomb bu max te yàlla daf maa boole caatam muy soxna maam Awa Mbàkke maam Awa Mbàkke Binta wax dëgg yàlla di caatum sëñ Fallou ñu dénk ko sëñ Fallou Diop muy sama xarit lool nag waaw bërgi dem rek la fi jóge moom daf may seet di ma toppatoo
te nee naa ko Balla sa yow soo toogoon sa kër man may ñëw ndax man sëñ Fallou laa gëm te sëñ Fallou laa lay xoole donc sant yàlla baax man sëñ Fallou du ma bàyyi ñaan day du ma bàyyi. Ngoné ça a été un plaisir tey jàkkaarloog yow vraiment kontaan naa trop ci waxtaan bi lan ngay tàggatoog ay internetu StarActu. waaw StarActu maa ngi leen di kontaanee di leen bégee wax dëgg yàlla xol sedd na lool wax dëgg yàlla contentement bi daal am na commencement mais amul fu mu yem. di leen ñaanal yàlla yow aussi nga nekk nit ku baax wax dëgg yàlla gis naa la ni ngay nekkee ak sa invité te loolu maa ngi lay suivre ci YouTube bi macha allah nga nekk nit ku baax nit ku daal surtout parce que su fekkee ne da ngaa bëgg a wax ak ñëpp il faut nga am noo comporté woo parce que nit ku nekk ak ay déliram tu vois donc maa ngi lay remercier di kontaan ci waa StarActu di gërëm star bu mag bee mag from Japon ah tu vois donc mi ngi noonu di gërëm ñëpp nag di gërëm samay nit yëpp nag samay xarit parce que mënumaa lim su ma limee damay juum mais dama samay xarit yu ma jege nag te ci mel ni Kumba Sila madame Nia Kumba Lawbe Diop ah ñoom Marème Sadou Diop ah ñoom Lika Diallo mes copines vraiment ñu jege ma ñoom su koy seen maama mi ci siin lu ma xewle moo koy togg ah waa Grand Yoff fa laa commencé fa laay tëjee mënu ma leen a fay dama leen di bàyyi ak yàlla parce que lu daanu ci sama kaw rek muy mbégte wala muy bànneex ah wala muy naq rek lu mënti doon rek ñoom laay njëkk a gis wax dëgg yàlla di gërëm waa HM Grand Yoff kii nga xamante ne fii laa dëkk wax dëgg yàlla di gërëm ñëpp nag te lu nag di yeesalaat sama njëbbal ci Serigne Touba ak waa këram ak Serigne Fallou mi nga xam ne moom moo nekk sama biir xol di ci sante nag soxna maam Awa Mbacke caatam sama bunt ci kër Serigne Fallou di kontaan ci kilifa diine yëpp di ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla defal ñëpp jàmm mais vraiment daal kontaan naa trop ci waa StarActu mi ngi noonu daal yéen daal yéen a ko yor daal yéen daal ñàkk dafa ngeen interview erreur la. Aïcha gars yi nee naa leen à chaque fois rek ni lay demee ci biir StarActu tey gis ngeen daanaan bi ñu àndaloon mi nga xam ne mooy Ngoné Ndiaye Géwël borom lëmbali borom fer yi macha allah donc comme nee na leen nañ ko xaar kon nañ koy xaar rek léegi ma jox leen dig daje seen beneen émission 26 avec nee naa la soo duggee biir StarActu rek abonnel nga daal di aimer vidéo yi bu ko defee benn daray actualité star du la raw jaa ngeen jëf Badou ba beneen émission.